ba tey nee na tamxarit am na fukki yëf ak ñaar yoo xam ne des na ko ca def ba ci jëkk mooy woor bis ba muy bisu fukkeel ba moom lu ca ràññiku la ak tusngalu ak siyaare ci aji xam ji jëfe xam-xamam jullik bisu tamxarit gën gaa néew ñaari rakka la ci gën nag mooy nga def ko ñeenti rakka te rakk bu ne nga jàng ca gannaaw fatiha qul huwallahu ahad fukki yoon ak juróom ak raay bopp jirim te yokk yërmande jirim mooy koo xam ne baayam dafa faatu te fekk na moom kàllafeegut nde koo xam ne yaayam rekk faatu waaye baayam a ngi dund du jirim koo xam ne itam xas na kàllafe ba noppi baayam faatu taxu ko doon jirim ak nga berndeel ci sang njaboot xéewal leen te yaatal xéewal ga bu baax ba mu ràññiku bu baax a baax ak sangu ca ngaay li moom nit ñi sangoo janaaba rek dañ koy defee ak seeti ku tawat ak lay ay we ba ca topp mooy jàng xul huwallaahu junni yoon ak saraxe loo saraxe ngir yàlla rek mu baax leen fukkeel ak ñaareel nag mooy jokku bokk taamu nañ bisu tamxarit nga jokk ci bokk nga xam ne yii soo ko boolee fukk ak ñaar lay doon yoo xam ne daañu koy def ci bisu tamxarit bi sangu ci bisu tamxarit day tax yàlla musal la ci xeeti jàngoro yi tusngalu ci bisu tamxarit day tax yàlla musal la ci ngumba yaatal ci sang njaboot berndeel leen ca day tax yàlla baril sa wërsëg yokk koo yokk